asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dellusiwaat ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Sawtul Uqaab TV muy la voix de Jaxaay. téere bi ñu jàngale nii nag mooy li ñuy wax al mu'jizatul qur'aniyya, les miracles du Coran, ci leçon yi ñu tuddee keppaaru Sayyidil Anam. leçon tey bi mi ngi jàngale ci aaya alxuraan bi borom tabaraka wa taala di wax ne afara'aytum ma tumnuuna a antum taxluquunahu am nahnul xaaliquun. borom bi di laaj waaw yéen ma laaj leen, li ngeen di évacuer sperme boobu ndax yéen a ko bind wala ñun ñoo ko bind? moom moo ko bind tabaraka wa taala. kon leçon bi ci loolu lay jàngale. bismillahi rahmani rahim. wa huna rihlatu nutfa as-saaq. cellule bi am na tukki bu metti bu mu war a def nii tey pour doom am tukki bu metti sax. yursalu ila rahimil ummi, dañuy envoyé ci l'utérus de la mère, mooy roxum bi fi muy ëmb doom, fil marratil waahida benn yoon kese, maa yuqaaribu lu jege mi atayni wa xamsiina million nutfa, 250 millions de spermatozoïdes benn yoon. 200 millions ak juróom fukk ci ay millions, 250 millions ci ay walax njaan. xuddida haadal adadu, lim bi nag boo gis ñu tënk ko nii bi haadil kasrat ak bariwaay bi bi saklin xaas, dañ ko contrôler ba am ci lu leer ne mat na 250 millions de spermatozoïdes. li ana nutfa, parce que ñoom cellules yi tuwaajihu dañoo ñu ngi jaamaroo axtaaran danger, ay danger mu méttata yoo xam da leen di rey de. kañ bi mu jar di duxuli rahim, ku ci dugg ruxumu jigéen bi rek mooy sag deew. danger la de, mooy sag dee. moo tax foo honaaka am na xaliyatun, parce que dafa honaaka xaliyatun hamdiyun, dafa am benn liquide boo xam ne acide la, kasifun bu far bu fat fil udwi tanasuli yi, ci organe sexuel lil mar'ati bu jigéen bi, nga xam ne yem na ko day protéger, day tere wusoola bactéria, yenn microbe yu mag yi ñuy tudd bactéria nga xam dañuy yàq pour dañ fa agsi ba yàq foofu dara. haadal xaliitu, liquide bi ay soldaar lañ de, xaatiloon dañuy rayaate bi nisbati li noonu taf ñoom ak cellules yi jubóowuñ de, ray rek la ci xam, ray, parce que dañ koy yàqal. ay daan fa ba'da daqaa'iq idda, ginnaaw quelques minutes buñ déparé, yu xatta jidaaru rahim, da ngay gis miiru l'utérus bi nga xam ne mooy organe sexuel bu ndaw si, da nga koy gis ci kaw miir bi de bi malaayiine nutfa almayita, ay millions cellules yëpp dee nañ. wa ba'da iddati saa'at, ginnaaw bi mu amee quelques heures rek, yakunu qismun kabirun min al mi'atayni wal xamsiina million nutfa, nga gis li ëpp ci ñaari téeméeri millions ak 50 millions spermatozoïdes yi ci ëpp dee nañ. alxaliitul hamdiyu, nee na liquide acide boobu, haza muhimun jiddan, am na solo de li sixatul ummi, parce que day waral yaay ji ak wér-gu-yaramam. wa qawiyun jiddan, te dañoo am doole bi xaysu yastati, parce que ñoom mun nañ qatla kulli nutfa, rey bépp cellule ak daaxilatu bu dugg ila rahim ci l'utérus bi suhoola, dañ koy jékku rey ko rey bu gaaw. fi hadihi al xaala, ci jamono bi fekkee loolu am na ku dugg ñu rey la, lan yataxaqaqa talqiix, kon cellule bi du mas a fécondé ovule bi ba doom di am abadan, jamais. bu ko defee wa yantahi naslul insaan, doomu aadama dootu jurati li ñuy wax la parogéniture d'homme, pour doomu aadama jurati du amati kon, parce que cellule bi ku dugg rek soldat yi rey la nga dee. lakinnahu, waaye nag oxiza jël nañu ay matuwaay, al ihtiyaatu daruriyu, benn réservation nécessaire pour aar leen au moins ñoom cellules yooyu. gis nga fa asna a intija inutaf, jamono bi nga xamee ni ñi ngi fabriquer cellules yooyu fii jismi rajuli, ci yaramu góor gi, yudaafu ila sa'il al muhtawi,
dañuy defaraale ci biir liquide boobu sperme bi dañ ciy liggéeyaale ci ala nutaf alxalit dañ ci liggéeyaale ab liquide moom itam aussi allazi yaxtawi xaasiyatan xulawiya la particularité cellulaire bi nga xam ne mooy moom cellule bi kese ko am dañ koy def pour lan pour ay soldaara moom itam mu mën koo jàppale ci yoon bi hazal xalitu parce que nee na liquide boobu yuzilu qisman min tasir al xalit al hamdi day wàññi doole yi liquide acide bi nga xam ne moo leen di teeru pour rey leen dañu néewal seen doole fi rahimul umi bu àgg ci roxumu yaay bi wa bi fadli hazal xalit ci liquide bii alors ñu dooleele cellule góor gi tastatiu moo tax mun na au moins alaafu nutaf ay junni au moins al wusool àgg ila madxali xanaati faaloob dinañ mën a dem ba àgg ci canal bee bu ñu wax kanaatu xaalub parce que cellule bu àggu ci kanaatu xaalub du àgg ci du mën a féconder ovule bi de morooran bi rahim ummi te il faut ñu jaar ci roxumu yaay bi door a dem foofu ci canal bi isa laxas naa bu ñu seetloo nara dañuy gis an nutafa cellules yi jëmee ak ñoom ñëpp te zahabu ñu jëm ila jihatin wahida benn côté lañ jëm dëgmal mel ni dañoo xam fi ñu jëm isan kayfa tajidu a jihata sahihata haadihi ñoom nañ leen def ba trouver côté bi voie bi ñu war a dem ñoom ñëpp foofu leen dëgmal jëm 250 millions ñëpp buurandoo ko ay njéeréer ñuy naaw ak doole ci tukki lañ ne min ayna taarifu makaanal voida ñoom fan lañ xamee ni ovule bi place sàngam la nekk allati ovule bi nga xam ne bi xaj mi xubaybatil milhi mi ngi tuuti comme benn grain de sel benn xorom pépp xorom noonu la tuutee te judu an nutfatu makaanal voida way ñoom de dinañ ko turo ndeysaan lu tax li ana nizaman kaamilan am na benn programme spécial aaxara xuliqa boo xam dañ koo defar wa tatadaxala li ajla mu ñëw def intervenir torsilu al bowayda nee na ovule bi ci boppam day envoyé isharatan kimiyaiyatan ay signe électronique moom lay signalé li tasudda ilayha anutaf pour mu wan cellules yi ne leen fi ngeen seen rayon yi jëm si leen nii fii mooy yoon bi ñëw leen al baidata anha yi nga xam dañ ko sori lu ko mooy dañuy saaraan bi maa yu xaaribu 15 centimètres bu fekkee dañ ko sori 15 centimètres rek il faut da leen di signaler pour ñu mën a topp rayon yi fa nutufu bi fadli hadhihi al ishara gis nga cellules yi alors bu ñu déparé ak grâce de signalement bi leen ovule bi di signaler te jihu nahwal booyda moo tax ñoom ñëpp ñu dëgmal côté ovule bi bañ a saaraan bi ixtisaar ci gàttal daal te doo al bowaydatu gis nga ovule bi day woo an nutafa cellules yi alati la taarifu anha sayin xamul ci ñoom dara de wala ay sayin amul benn information ci ñoom walam tuqaabilha min qablu abadin mosu leen a gis tad'uha ilayha mu di leen woon leen ñëw leen yoon baa ngi nii bu leen dem wa fi hadihi lahza affaire bu doy waar ci instant bi tataraasul alxaliyataani alxaribataani am na ñaari cellules yoo xam ne ay étranger lañ ñoom dëkkuñ sax ci réew mi allataani yi nga xam ne laa taarifaani baaduhuma ñoom ñaar xamante wuñ en même temps xamante wuñ ba pare di bindante ay leetar hadihi alxaqiqatu réalité bi dalilun preuve la axar aydan ala xalqil booyda ne ovule bi dañ ko bind wa not fa mook cellule bi tanaasuqin kabirin maa baadiha pour ñoom ñu war a ànd liggéey ñoom ñaar ñu war a ànd liggéey wa huna yabqa alliqaul kabir lii moo waral daje mun a am parce que buñ dajewul doom du am fi nihayati ci mujj tukki bi tastatiu dana mun nag mi atus nutaf ay centaine de cellules faqat mais du ay junni ay centaine ay téeméer kes ñoo mun a wusool ak ilal booyda yi ci yëpp dee nañ ci àll bi xayra annahu waaye nag attention lam yantahi jeexagul asibaaxu course bi de rawante bi jeexagul de njëkkalante la de xoolal ñaari téeméeri million ak juróom fukk ñu départ kenn ku ne am say matériel yu day ñu njëkkalante benn affaire xatal aana tukki bi jeexagul fala taqbalu al bowaydatu parce que ovule moom du recevoir illa nutfatan wahidan benn cellule kese lay recevoir concours metti na ñaari téeméeri million ak juróom fukk kenn ku ne am jël na say matuwaay pour tukki ñu xëcc benn affaire
wali haza loolu moo tax yabda usibaaxu jadid am na benn course bu bees bu commencé ci biir course boobu njëkkalante boobu hunaka aiqataani muhimataani am na ñaari gàllankoor yoo xam ni ay inconvénients lañ mën nañu yàqal cellule de ci yoon bi ba da leen di gàllankoor ne leen du ngeen dem amaama nuta foofu lay taxaw gàllankoor leen benn bi mooy lan at tabaqatul xaamiyatu benn am na benn couche bu ñu wax la couche de protection des systèmes ruuxuma ndaw si dafa am benn couche boo xam ne moo koy protéger miir bu dëgër la benn miir bu dëgër pour bëtt ko rek doy na waar at tabaqatul xaamiya ali taqtulu jamia anwaal jaras par moom dafa am ay soldaaram cellule bu ñëw ñoom da leen di rey aliti tuxaawil al iqtiraaba min al buwayda ñoom buwayda bi lañ bañ ñu dem fa ku jege buwayda bi dañ lay rey wa qisratul buwayda bi al matinatu benn bi nag mooy beneen couche ovule bi encore couche bi ovule dafa am couche al matinatu bu dëgër pikk sax mënu ko birin sax mënu ko bënn alati yasabu sax buha kenn mënu ko bënn illaa xadin kabir ni dëgëre metti na li ajli zalik loolu moo tax xuliqa ñu defar fi nutfati alors gis nga cellule bu ne bi ngay départ dañ la waajal yaa ngi am ay azimatu ay programme spécial li ijtiyaziha zeyn al aiqatin pour mën a traverser ñaari miir yu doy waar yi te dëgër fa hunaka al aslihatul maxfiyatu gis nga cellule boo gis am na ay ngànnaay yu ma denc yu ma nëbb alati xabba atha a nutfu ñu ngi leen denc ngànnaay yu doy waar taxta atrafi dir isl bi ci benn ron boucle yi dañ ko blindé nëbbu fa ngànnaay yi benn wagon la ñu nëbbu ngànnaay ci biir ila hadihi lahza ba léegi ñu ngi ko denc génneguñ seen ngànnaay de innaha akyaasul anzim al muziba ay saakoy benn sunguf boo xam ne puudar la nga xam ne fuñ ko pompe day ruy loolu day seey hazil akyaas sa tasqubul aiqa allazi ala atrafil buwayda benn bi nee na première saako yi buñ ko pompé ci miir bi nga xam ne moo wër ovule bi première miir bi da koy bënn a tabaxata alxaamiyata li isabatiha fa indama tajtasu haasi tabaxata buñ góorgóorlu ba romb miir bi nag wa tataqaddamu fiha ñu avancé continuer ci biir wuti ovule bi yata aakalu diruha da ngay gis boucle bi nga xam ne moo ëmboon ngànnaay yooyu nga gis mu commencé di ruus di wadd di détaché wu di ruus say an ndànk-ndànk moom mi ngi dem yoonam rek ci vitesse su ma yetta fattatu ñu daal di tas fragmenté wu tas wa yetta baxsar ñu tasaaroo sunguf bi tasaaroo ak der bi ak boucle bi sax mooy tas weñ gi muy ruy tas amaatal fattatu dirai boucle boobu tas nag tasaaroo toj haasa huwa juz'un min al xutatil kaamile mi ngi bokk ci benn partie boo xam ni ci plan bi nga xam ne al waajibatu tanfizuha dañ ko war a appliquer buñ ko appliquer du sotti de la ñuy wuti du sotti de li annahu bi fadli haasa tafattut ak grâce de da nga toj bii ñu toj sa tabda'u akyaasul anzim thaniya ci la yeneen saako poudre yi nga xam ni dañ koy pompe door a feeñ nag am na yeneen saako yu ñu dencaate biir fii daaxili nutfa nga gis saako yi commencé feeñ yeneen saako poudre la léegi bi yooyu feeñee nag wa haza yu aminu ijtiyaasa axira aiqin li moo leen di rassurel ñu mën a traverser dernier barrage boo xam ne waajihu nutfa ñoom la cellules yi waroon a rencontrer nga xam ne dañ koy baare ala wa huwa sax bu xësaratil bu woy de mooy lan fexe ba bënn couche bi nga xam ne moom lañ belendee ovule bi parce que bu dee bu romb moom romboon nañ ko léegi moo des bu woy de bi ovule bi wa haza yumkinuna an nushahida gis nga buñ amoon appareil mën nga si tëgg sa bët nga xool min xilaali suwaral multaxatata al mijharil électronique nga xam ne ay télescope électronique di nga mën a gis affaire ni mu doxee fa li nutfati dir'un ahmar parce que cellule bi ci boppam moom ci boppam dafa am ngànnaay de parce que dafa am benn boucle bu xonq cur ñu belende ko yazubu haza dir'u léegi nag bi mu départ ba mu àggee fii da ngay gis alors boucle bi commencé di ruus moom itam tadriji ndànk-ndànk
wa tajtaas an nutfatu xisratul booyde bu ko defee mu daal di bëtt nag miiru booyde bi fekk pomp na ko ba mu nooy ba mu seey mu ruus mu daal di dugg bu ko defee boucle bi mu dencoon ganam day wadd encore ila daaxil mu daal di dugg ci biir. léegi nag ak tasmimul kaamil des na beneen waajal buñ ko waajal fi ittihaadi nutfa ci lan selilu góor gi war a jaxaso ak booyda bi waaye loolu xayru maqsurin bi hadal faqat li nekkul ni mooy liggéey bi doo nga ne fa fi laxzati wusuli nutfa gis nga bi nga xamee ne agsi na ci miir bi ilaa xisratil booyda tataxaqaqu mujisatin uxra fii am na beneen miracle bu feeñ faj atan mbetteel li yéeme na tadxulu nutfatu bi nafsiha dana dugg parce que bëna na ñaari miir yi léegi mu daal di dugg ak doole mais bi muy dugg taarikatan waraaha zeylaha geen boobu nekkoon ci ginnaawam nga xam dafa nekkoon comme ventilateur di ko may vitesse mu daw xel yi mu doon daw day jékki-jékki rek wekki geen bi rek geen bi détaché mu dem moom kese alizi awsalaha ila huna pourtant geen bi moo ko jàppale woon moo doon ventilateur moo doon moteur bi wa haza muhimun jiddan li am na solo li annahu gis nga isaalam taqum an nutfatu bi hadal amal gis nga selel bi bu deful woon lii wekki geen bi wàcc ko fa sa yadxul azzaylul mutaharrik geen boobu ak ventilateur doole ji am dina duggaale ci biir ilaa xaliyati booyde te bu duggee dina dugg ci selilu ovilu ndaw si wa yuqarribuha mu yàqu ko mu nekk catastrophe te xalli nutfa an zayliha geen bàyyi gi sel bi bàyyi geen bi ci biti yusbihu amaliyaati makoki alfada wa saaroox mi ngi mel ni gis nga app li ñu sànni ci kaw ñu yóbbu lan satellite yi ci kaw ku ci départ ñaari missile ngay am buñ départ bi génn l'attraction suuf si dañuy wekki benn missile bi ak mbànd yi nga xam ne moo defoon carburant bi parce que soxlaatuñ ko moo tax ñu mën a continuer dem loo ko mooy duñ mën a génn attraction suuf si pour mën a bàyyi satellite yi ci kaw dañ koy wàcc ko حيث يتخلى المكو عن المحركات وقزانات الطاقة عندما لم يعد لها حاجة بس كأمر السخلة أثناء انفصالها بين خمين من جن عن الغلاف الجوي كوس الأتموسفيري حسنا لجاي بداي وارني كيف تقوم نطفة صغيرة لن يلاج وبين السيل البندوبي نن لمن بهذا الحساب كالكل بي الدقيق بقرن بكله بقيام النطفة بهذا الحساب عليها sel bi nag pour mu taxaw ci calcul bi war def liggéey bi alayha an taarif war na xam ni annaha wasalat aksina ila axir tarix fi mooy dernier tukki bi nag wa annaha mu wóor ki moom mi lam taud bi xaajatin ila zeyl geen bee soxlaatu ko donte moo ko doon dimbale mu mën a tukki léegi soxlaatu ko ba'dal aan xayra ana nutfa nag mais cellule bi jihazun biologien la moom benn appareil biologique la tash'ur bi ma hawlaha xoola yëgul la xew wala tamliku ay aqlin amul xel aw ilmin amul xam-xam de bal alxaaliqu ki ko bind allahu subhanahu wa taala nassaxa fiiha nizaman moo ci programme plan bu doy waar bi daqiqan bu xërëñ boo xam ne yu xaqiqu an izalati zeyli anha ci lay mën a dindi geen bi encore teqale ko moom fil waqti sahih ci heure boo xam ne mooy heure normale fa mu war a deñe fa la ko dindee taqumu an nutfatu allati tarakat zeylaha nee na cellule bi nga xam nag moom dindi na geenam léegi xaarijan mu sànni ko ci biti bi saqbil bu woy di ginnaaw bi mu bënnee miiru ovule bi wa tad'u fiha mu daal di ñëw place nag sibghiyatin les chromosomes moom la doon indi de min xilaali dhalika sax bi moom la doon indi chromosome yi wa hadha yatimu intixaalul maalumatul wirasiya léegi nag chromosome yi fii la ñuy tox nag daal di ñëw nag wa natijata amali mi'atil anzima ay programme yoo xam ne ay téeméeri programme ñu romb ko al muxtalifati al mustaxilati benn bu ne sa liggéeyu bopp baadiha an baadin bi nizamin mutanasib ci programme bu jaar yoon tamma nag ci la door a mate nag isaalul maalumatul wirasiya mu indi nag chromosome yi nga xam ni ñooy waral doom am al aidati li jismi rajul nga xam ñooy jaxasoog yaramu góor gi mu indi ko illaa booydati ci ovule ndaw si fi jismil mara bi nekk ci yaramu ndaw si wa kama tara
fala makaana la ay musaalafatin li du affaire par hasard programme la fi ittihaadi nutfa ma al buwayda ci daje gi nga xam ni cellule bi daje na ko ak ovule bi bal taxaqaqa zalika bi fadli tasmim wa xutta kaamila mi ngi sottee ak grâce de plan léegi ak programme bu mat sëkk hazihi al xaqiqatu réalité yi wa hazihi al xawaalis xew-xew yi allati taxaqaqat doon an yudrikaha al insaan nit ki sax yëgul li xew bi lii da am wa hasa taxdid plan bi ad daqiq li kulli marxalatin étape bu ne la cay xew min hazihi al marahil innama huwa dalailu waadihatun preuve bu leer la ala xalqi al insaan ne doomu aadama ñu ngi ko bindee min qibalillahi taala ci côté borom bi tabaraka wa taala moom rek moo def lii moom rek moo man lii ñu ngi koy bàkk di ko kañ wassalaamu aleykum wa rahmatullah